Nous voulons, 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 nous voulons. ab doxub ñaxtu lañu xëyee ñoom ndongo yi nga xamante ni ñoo nekk ci lycée bi nekk ci commune bu Diagane Barka lay sababu nag ñu wàcc ci mbedd mi dal di gàllankoor li nga xamante ni mooy dem bi ak dikk bi mooy ñàkkum professeur saawuñ xëyee wala ñu gontu wutali fële nga xamante ni mooy seen bërëbu jàngukaay ba di seen lycée duñu fa fekk kenn koo xamante ni war na leen a mën a jox benn cours ba tax na loolu nag ñu xëy génne mboolem ñu nekkoon ci classe yi na leen professeur rek mbaa ñu dal di seet meneen a pexe ndax mënuñ di bëgg jàng ci année bi ngir réussir te duñ gis kenn ku leen jàngal. nuyu naa leen yéen ñëpp xeex bi nag ñuy xeex ñun ñëpp a ko bokk man moom lenn rek moo ma métti en tant que élève première S2 munoo am prof mat prof SVT littéraire yi waxi noppi prof français munuñ koo am xam ngeen loolu métti na. imagine leen loolu nu mu méttee chaque jour ñu ñëw ñii buñ duggee 8h wàcc 10h ñii duñ am cours loolu métti na trop mosuma wax si public mais tey foog ma wax affaire bi daal lenn la buñ ñëwee lundi incha allahu rabi sans bagage buñ ñëwee fekkuñ fi prof dañuy ñibbiwaat buñ fi fekkee prof nag xayrun mardi ñu xëy jël suñu bagage ndànk dem def ko ndax ñun loolu moo ñu gënal te loolu mooy suñu objectif kon nañ leen fexe xeex affaire bi amut kii la amut kee la bu ñu faale kenn dañuy xeex merci beaucoup. nag di gërëm ki nga xamante ni moom moo di njiital l'école boobu di Sirif Abdoulaye Faye ndax def na kéemtalaay kàttan ba seen CM boobu ñu dal di ko def ab lycée wante nag seen naqar wi ki nga xamante ni moo di ministre biñ dénk wàllum njàng mi ak ki nga xamante ni moo di président de la république dañuy xaar ngir mu mën leen a saafaral yile seen i jafe-jafe. ku ñàkk de ku yuuxu lañ mun a xam fekk nga yuuxu ñu soog la dimbale te dañ yàgg a jooy te dimbale wuñu léegi nag il faut ñu yuuxu ci kaw ñu soog ñu dégg mais principal moom def na lépp li mu war a def suñ principal moom def na lépp li mu war a def ñun moom ñoo ngi ko sant di ko gërëm prof yi fa nekk tamit ñëpp def nañ ci lu nekk mais grève moom dafa waroon parce que on est le bon moment instant yi parce que dañoo sës il faut mu am dañoo sës nous voulons des profs et nous voulons encore des profs mënuñ nekk ay scientifique toog 1 mois mënoo def SVT mënoo def maths nekk littéraire mënoo def français loolu fu mu mën a nekkee il est temps l'IA de Fatick soyez prêts pour nous donner des profs. depuis ouverture de l'école ba léegi amuñ professeur maths amuñ professeur SVT français tamit te ñu ne dañuy préparer pour déwén terminal déwén bu ñu demee terminal amuñ niveau les notes seront vraiment catastrophiques. te dañuy wax tamit élèves yaa jàngul te fekk du foofu manqué ñàkk a professeur la instant bi sax pour professeur ñëw instant bi time bi dafa xat pour ñu pare programme bi ne programme bi du benn leçon du ñaari leçon kon dafa jot nag ñu am professeur waaw. xeex bi moom foog amuñ professeur rek chaque jour buñ ci xëyee nii lay bëgg di demee. instant dañuy jox AG lundi bu ñu ñëwee sans bagage bu ñu amul professeur dañuy ñibbi bu ñu amee mardi incha allah ñu jàng si. bu ñu amul dañuy AG ba jeudi ñu ñëwaat te li may wax ni nag nëbbu ma ci même Macky Sall bu ko déggee nañu dimbale ci ay professeur quoi dafa jot pour ñu jàng quoi loolu mooy mbir Nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons, vous voulez, nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons. Diwane Actu Média reportage ci Diagane Barka Mohamed Touré. Nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons. Nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons, nous voulons.